bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyai wal mursalin seydina muhammadin ibn abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman bokk jullit di ñu leen di nuyu baax a baax di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di leen dalal bu baax a baax ci barab bu màgg bu sell bile waaye naka noonu tamit di leen nuyu baax a baax di leen jaajëfal di leen tatagal ci wuy ji bi ngeen wuy si bi nga xam ne wuy si ngeen ko wootee yàlla bile kon ñu ngi leen sant bu baax a baax ci turu Sëriñ Moustapha Mbacké di leen dalal bu baax a baax ni ñu ko baaxoo defee rek ci aljuma yi ci weeru koor tey di ñaareelu aljuma bi nga xam ne moom lañ bëgg amal fi insha Allah taala muy waxtaan yi nga xam ne moom lañ fi amal muy ay waxtaan yu am solo yoo xam ne wax dëgg yàlla comme ni ñu koy faral di waxee rek ci dunduk sëñ Mamor lañ ko tàmbali woon sëñ bi daan ko rafetlu lool bëggoon ci lool ndeysaan waaye dañu njaboot gi di ko wéyal ba mu agsi fii di ñaan yàlla mu gën koo jëmale kanam kon balaa ñoo dugg ci waxtaan wi rek di dalal sëriñ bi nga xam ne moo fi war a waxtaane muy waxtaanu am solo ñu fas yéene ko ubbee rek lenn ci xasida Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne mu ngi ko jagleel weer wi ñu nekk muy seen Ramadan al mubaarak ki ñu koy ubbil nag di Sëriñ Badar Diop kon Sëriñ Badar nga ubbeel ñu ko ci lenn ci xasida yi fasal sina fasu ala siyam sha'rin bi ukhliqa babun lil iyam فاز الذين نافسوا على سيام شعر بأغلق باب للإيام يرون أفضل فطور في الخبور وفي القيامة من المخن الكبير سيد خالق الورى للصائمين في رمضان برداء الخائمين عبادهم هند الإله وافرة نالوا المنى في درجات الآخرة رد لغير مذاب النار بغير درهم ولا دينار رفعهم بالرمضان الرافع نفعهم بالصلوات النافع مد لهم من النفوس الباقي ذو الأرضين السبق والطباق دفاية الباقي لدى الجنان تموانا أسوم بامتنان أجر الذي ما عنده لا ينفد أجر كبير ما ضراه النفد نفع صيام إفشار في الدارين يكفيكم الحارين والنارين حبدتم الله الكريم الأكرم بخير شهر قد يقود الكرم إلى سواكم تنتهي النيران يوم القيامة كسى القسران ملكتم النفوس في النار تنول لخيركم سونتار أبواب جنة النعيم فتحت للسائمين والجميع انفتحت لكم لدى الفطور واللقاء يا قوم فراتان باتخاء ستعلمون أن ربكم كريم
وأن عنده أجورا لا تريم سكرتم الله على شهر الصيام ستدخلون جنة دون إيام سكرتم الله على شهر الصيام ستدخلون جنة دون إيام سكرتم الله على شهر الصيام ستدخلون جنة دون إيام بهذه الأبيات وأخرجها إليهم لتكون فطورهم يوم الهند والله على ما نقول وكيل. léegi am na solo lool tey dox di jàll na bu baax a baax rek ñaanal suñu borom subhanahu wa taala defal la jàmm baax a baax kon mbokk yi niñ ko waxee rek tey mooy ñaareelu aljuma bi nga xam ne moom lañu war a amal waxtaani am solo yi nga xam ne moom lañu fi baaxoo amal ci njiital Serigne Moustapha Mbacké di xalifa Serigne Mamour Mbacké Fadel ñu ñaanal yàlla Serigne Mamour Mbacké Fadel yàlla dolli ay ngërëmam dolli ay leeram waaye naka noonu tamit njaboot gi suñu borom subhanahu wa taala yàggal leen fi ñu ànd ak ñun ci liggéey bi le di sant bu baax a baax mboolem mbokk yi nga xam ne yéen a wuy si woote bi le muy woote bi yàlla comme ni ko suñu borom waxee ci alquran rek yaa ayyuhal lazina amanu stajibu lillahi wa lir rasul iza da'akum lima yuhyikum suñu borom neen yéen ñi gëm yàlla buñ leen woowee ci luy dundal seen rox na ngeen wuy si te lii dara gën koo ne nekk luy dundal ak rox kon ñu ngi ci sant mbooleem mbokk yëpp rek di ñaanal suñu borom fay leen yiw waaye naka noonu tamit mbokk yi waxtaan wi suñu amal gi ñu ko amal dañ koy faral di tuddee ay daara alquran tey nag ñu tànn ñaari daara alquran tuddee leen ko kenn ki di Serigne Ndaraw Gassama moom di jàngalkat alquran bu mag a mag tuddee nañ ko moom lañ ko tuddee teew na ci jotaay bi mook ay waa këram ànd ak Serigne Mamour Ndiaye moom it di ab Serigne daara waaye naka noonu tamit ñu tuddee ko Serigne May Ndiaye moom it di doom ci Serigne Assane Ndiaye moom it bokk ci ñi ko tuddee teew na fi mook ay waa këram ñu ngi leen sant bu baax a baax tey na waxtaan yi ki koy amal di Serigne Abdou Lahad Mbacké Serigne Abdou Lahad Mbacké waajuram góor di Cheikh Mamadou Bassir ñu gën koo xam ci Serigne Modou Mbacké moom Serigne Bara Khourédia moom borom Sam foofu la askano bu dee ci wàllu waajuram jigéen soxna Maam Awa moom Serigne Abdou Khadir Mbacké Serigne Abdou Lahad nag jànge alquran ci magam bu ñuy wax Serigne Souhaïbou Mbacké Serigne Souhaïbou Mbacké moo ko jàngal alquran ba fa la wattoo bind fa téere yàlla bi waaye naka noonu tamit mu jàng fa xam-xam ci téere yu baree bari ba àgg maqamatul xarir ak Alfi ibnu Malik waaye naka noonu tamit mu daal di jàll dem Mauritanie ba mu demee Mauritanie jaar ci baadiye yi jaar ci ay maanaam borom xam-xam yu mag a mag foofu ca Mauritanie am fa ab diir jàng fa xam-xam yokk fa mustawaam bu baax a baax ba amee fa ab saxaada kon loolu wax yàlla doy na maanaam jaaruwaay ngir jàng na fa mu war a jàngee ginnaaw ba nga xamee ne juddoo na fa mu war a juddoo tey nag mu war a amal waxtaan wi nag tey aju ci wàllu sexra as sexra bu ñu nee as sexra nag mooy njabar na mbokk yi doon loo xam ne lu doy waar la doon lu yaatu sax rawatina jamono bii ñu nekk jamono bii moom ci la gën a yaatoo njabarkat yi ci lañ gën a baree rawatina wasaayil alam yi ñu jëfandikoo muy internet bi boo ci duggee da ngay gis ne kenn ku nekk rek yaa ngi woote woo maanaam njabar gisaane façon yu mel noonu nit ñëpp maase topp loolu te ku ne xam na ne am na ayatul quraaniyya yu bare bari yoo xam ne mu ngi tëkkoo ci loolu naka noonu tamit ay hadis yoo xam ne Yonent bi sallam mu ngi koy jàngale ngir tere lu mel noonu kon tey Sëñ Abdou Lahad ci tomb boobu lay ñëw ak ñun lenn rek lañ koy cëslaaye mooy doy na ci njabar yées gum yées mooy yonent yàlla Moussa bi ko yàlla yu yónnee ci Firawna te joxoon ko jumtuwaay wu am solo muy yat woow nga xam ne bu ko sànnee mu nekk jaan ba nga xamee ne maam ñëw na indi miracle boobu muy kéemtaan googu ñooñ Firawna yi ak njabar lañ ko tegoon ngir jàppoon nañ ne njabar yaatu woon na yaatu goo xam ne jàppoon nañu daal maanaam xar baax mënta am moom lépp lu nit am lépp lu am rek maam ci njabar la ko nit ki teg
moo tax Firawna bi Muusaa bi mu ñëwee maam gaaral loolu Firawna ne ko aji'tanaa li tuxrijanaa min ardinaa bi sihrika yaa Muusaa yow daal Muusaa da ngaa ñëw ngir génn nañu suñu réew génn nañu suñu dëkk ngir sa njabar waaye nag fa lana'tiyannaka bi sihrin mislihi faj'al baynanaa wa baynaka maw'idan laa nuxlifuhu nahnu wala anta makaanan siwaa léegi daal yow dañu fixé ab rendez-vous boo xam ne kenn ci ñun ñaar du ko wuute su boobaa nag danañ indi njabar gu mel na yow danañ la concurrencer yow Moussa da ngay njabar waaye danañ la concurrencer waaye ngir njabar mbokki ñàkk solo ak mujjantalam maanaam naax saay gu mel naax saay ba nga xamee ne maanaam fixé na rendez-vous boobu daje comme ni ko alxuraan di nen nettalee rek bi nga xamee ne Firawna wax na ko fa sawfa na'tiika bi sihrin misli sihrika danañ la indil njabar gu gën a màgg sa njabar gi waaye bi nga xamee ne yonent Yàlla Moussa ñëw na suñu borom digal ko ne ko sànnil sa yadwa ba mu ko laataa ma ko sànni fekk njabarkat yi ñoo ñëkk def seeni njabar daa di def la ñuy def ci tënk rek xam naa ngir jox mbokk mi ba Moussa indee dëgg comme ni ko alxuraan waxee fawaaqal haqqu wa batala maa kaanu yaxmaloon la ca topp mooy fa xulibu hunaalika wanqalabu saaxirin boobaa fa ulqiya saaru saajidiin ñoom ñëpp ñu maase sujjóot xam ne kat lii du dëgg la nga xam ne maanaam moom la yonent Yàlla Moussa indi muy dëgg kon mbokk yi thème boobu ci la ñu ñëw su ko defee ñun ñëpp ñu maase ànd teewlu ko bu baax a baax ngir mën cee taataane loo xam ne ëllëg danañu am njariñ kon Sëñ Abdul Ahad tafaddal mas'uul bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa sayyidil mursalin sayyidina wa nabiyyina wa mawlana muhammad النبي لمي طبيب قلوبنا وأجسامنا وأرواحنا وعلى آله وأصحابه وخديمه شيخنا أحمد الخديم عليه أكبر رضوان الله تعالى الباقي القديم وعلى جميع الأمة كلهم أجمعين إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñi nuyu mbokk yépp di ziyaare ñépp te di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ak bis bu màgg bi bisu àjjuma di leen ci ziyaara di leen baalu àq di leen baal di ñaan suñu borom boole ñu ak jéggal ñun ñëpp te defal ñu tawfiix defal ñu ak nangu may ñu yàgg a fekk weer wi te yàgg ci am tawfiix ju kawe njort ci mbaaxam ak yërmandeem di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi mboolem kilifa yi teew ci jotaay bi ñu ngi dalal ñëpp di am mbégte bu baax ci jotaay bi di ko rafetlu bu baax itam di ñaan yàlla na bokk ci jotaay yi suñu borom nangu jotaay yi suñu borom gërëm te njàgg koo amal lool te saa su ne rek muy yokk tey gën a tawféexe insha allah di sàkku itam ci mbokk yépp ñu fàttalikul ñu suñu kilifa gi sëriñ Mamoor ci ngoonu ko àjjuma gi ñaan yàlla na ko suñu borom yokk ay ngërëm yokk ko yërmande te gën a teg loxoom ci njaboot gi ñu ngi ñaan na ko ñëpp wax amin ci barke bis bi suñ borom gën ñu ko fayal aw yiw li mu doon sonn ci xeet wi li mu doon sonn ci yoon wi yàlla na ko suñ borom gën ko wan gën koo ful ci mbaaxam ak yërmandeem kon ngir rek bañ waxtu wi di gën a gudd ni ko sëriñ Mamoor junje tey kon ñu war a waxtaan ci xëy na sax ñaari mbir lañ doon wax bu fekkente ne waxtu bi mate na ko muy njabar ak carte insha allah bu defee dañuy njëkk rek ci njabar kon insha allah bu ko defee bu fekkente ne waxtu bi maye na ko ñu mën a jàll ci beneen xaaj bi ci des insha allah kon njabar buñ koy wax dañ naan ay yëngatu la ak i jëf yoo xam ne ki koy def da koy def ngir gërëmloo jinne yi ak seytaane yi bu ko defee ñoom it ñu am ay yitte yuñ koy taxawul am ay taxawaay yuñ koy féete loolu rek mooy njabar bu ko defee nag foo ko fekk nag saa su ne seytaane dana ci amu yoon amul benn njabar rek lu dul ne ci jinne muy seytaane yi jinne yu bon yi jinne yu weddi yàlla yi ci ñoom lay jaare njabar gu mu mën di doon rek njabar yépp loolu mooy li gën a wér
xëy na nag li ciy wuute mooy day am boo xam ne ki koy def day gisante ak seytaane yi di wax ak ñoom ñu tontu ko, am ci boo xam ne nag loolu du ci am, moom day def li muy def rek, bu ko defee ci jëf jooja ci la seytaane yi di sukkandiku daal dem def li ñuy def ñoom it, ndax jëf jooja day mel ne ab junj lay doon ci ñoom, bu defee lii rek ñoom dégg nañ ci ne kii kat lii la bëgg, bu ko defee ñu ànd ci ak moom ngir ne saa su ne jëf yooyu da doon jëf yu neexul yàlla, ngir bëgg nag nit ki di gën a xuus ci ak weddi moo tax ñu koy jàppale ci bëgg-bëggam boobu. bu ko defee ñoom saa boo xam ne nit ki jug na ba def loolu rek ñoom it ñu daal di def la ca nit ka doon sàkku, bu ko defee nit ki day gën a mën a xuus ci ak kéefaru ak yu mel noonu. loolu mooy njabar ci tënk. moom nag lu am la, lu wér a wér la, lu am la. am na ñoo xam dañ koy weddi naan amut, nit kee koy bàyyi xel rek wala nangam ak nangam, waaye lu wér a wér la, ndax alquran tudd na ko yenn aaya yi sëñ Mamour mi jàng. wattabau ma tatlu shayaatinu ala mulki suleyman wa ma kafara suleyman walakin ash-shayatina kafaru yuallimuna annaasa as-sihr wa ma unzila ala al-malakayni bi baabila haaruuta wa maaruut wa ma yuallimaani min ahadin xatta yaqulaa innama naxnu fitnatun fala takfur fa yataallamuuna minhuma ma yufarriquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi waaye wa ma hum bi daarriina bihi min ahadin illa bi idnillah. ak ay ci bare na ci ay alxuraan yu bare bare yoo xam ne dana ko tudd, mooy wala ne kon lu sax la, lu wér la. bokk na ci liy tegtale ak saxam tamit mooy ñëw na ci xadis bu wér boo xam ne Buxaari ak Muslim ñoom ñaar ñëpp nettali nañ ko ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jot nañ ko njabar ba mu jeexital ci yaram bi, sax daan diisal yaram bi, nga xam ne léeg-léeg day jàpp ne def na dara fekk defu ko, lu mu war a def day jàpp ne def na ko fekk defu ko, fekk loolu njabar gi moo ko jàpp. loolu lu wér la loo xam ne mi ngi ci as-saxiixayn, mi ngi ci xadiis yu wér yi. ku ñu wax Labid ibnu al-Asam al-Yahudi moo ko njabaroon, ndax yahudi dañ ko yàgg a njabar ba sonn sottiwut, mujj nag ñu daal di dajaloo ñoom ñëpp daal di dem ci ka nga xam ne jàpp nañ ne moo leen ci man muy Labid moom mooy ibnu al-Asam, mu fexe ba jël dara ci ay kawar ci kawar yi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne ci ab peñe lañ ko jëlee, peñe bu mu daan peñe woo dara ci ay kawaram des ca, ci la ko jël def ca lam ciy def, boole ko ay puso fas ci fukki fas ak benn def ko ci ab teen. ci la moom lam ci jublu woon nag mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam génn àddina, mu faat ko la ci jublu woon, waaye loolu yàlla sottalu ko, waaye li mu def rek mooy am na jeexit ci yaram bi, daan diisal yaram bi, ak léeg-léeg muy jàpp ne def na dara fekk defu ko, lu mu war a def ay jékki-jékki rek mel ne def na ko fekk defu ko ba mu soob suñ borom. waaye yàggut nag moom ay fan yu néew la rek, gannaaw bi suñ borom daal di yebal Jibril ak Mikail ñu daal di ñëw dindi ko, tegtal ko fa mu nekk, mu yebal Seydina Ali ak lenn ci saxaaba yi wax leen ko, ñu daal dem sulli ko génne ko. ci la ko suñ borom feddalil suratul falaq ak suratul naas. waaw ndax saar yooyu dëgg la Màkka lañ wàcc, waaye day mel ne dafa wàccaat Madina gannaaw xew-xew bi. Màkka lañ njëkkoon a wàcc nag, waaye ginnaaw xew-xew bi la wàccaat Madina. kon lu wér a wér la loo xam ne lu am la. am na nag ay xeet yu baree bari juñu naa ko léegi, am na ci yoo xam ne ki koy def day àgg ci xam yoon wi muy jaar ba gisante ak jinne ji, daal ne ko lii laa bëgg, jinne ji tamit ne ko lii laa bëgg. saa su ne tamit la ko jinne ji di defloo moom day doon lu araam. waaw bindal aaya yi ci deret ji, wala jëlal kaamil bi nga dugal ko ci wanag wi, dana ko defloo daal loo xam ne lu sharia araamal la, wala loo xam ne sax luy génn nit ki ci diine ji la. jëf joo xam ne ku ko jëf ab yéefar la, jëf yu mel noonu ñaare moom la koy defloo. bu ko defee nag seytaane bi daal dem def la mu koy defloo. léegi nag liy jaaxal nit ñi mooy ginnaaw yàlla mooy def lépp, mooy sottal lépp, loolu naka lay mën a nekke lu mel ne njabar goo xam ne dañuy njabar nit ba dëddale ko ak ku mu bëgg, wala ba force ko ci bëgg ku mu bëggutoon, wala yu mel noonu. waaw loolu yomb na. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne
inna sheytaane yajri min ibni aadama majra dami sheytaane yàlla may na ko dooley muy dugg ci biir nit di ko bëggloo di ko mën a bëggloo di ko mën a bañloo di ko mën a jortuloo di ko mën a xalaatloo di jax-jaxal xel mi loolu doole jooju yàlla moo ko defal seytaane léegi nag ci foofu lay jaar rek di def li muy def ci doomu aadama kon am na ci yoo xam ne nag ki koy def du àgg ci daraja jooju darajay gisanteeg seytaane bi wala jinne bi waaye ni muy def rek mooy day am jeexit yu muy jël dara ci jeexiti ki muy jabar ak nangam ak nangam bu ko defee loolu la muy def itam ñaare foo ko fekk lu araam lay doon bu ko defee dana am jenn seytaane wala jenn jinne yoo xam ne mooy daal di dem daal koy jàppale ca loolu mu bëgg ngir bu ëllëgee kooko mën koo defaat di gën a continuer ci ak kéefar ak bàkkaar rek ba tey am na ay xeet ci wuuteeg jëmmi seytaane yi nga xam ne ñoo yore njabar gi ni ma ko waxee njabar gu mu mën di doon rek ci àddina ci seytaane lay jaare am na ci yoo xam ne nag seytaane yu am doole yi ñoo ko yore kilifa yi jinne yi ndax jinne yi dañoo ëppante doole dañoo gën a ñi am na ay kilifa am na ñu gën a suufe moom la ñuy wax naan as-sihru sufli wala as-sihru aswad as-sihru sufli mooy bi nga xam ne jinne yu ñëw yu yem yamaan yi ñoo ko def bi ci des nag mooy jinne yi am doole yi jinne yi ñuy tënk ci weeru koor mooy ndax dafa wax ne wa suffidat maradatul jinni kon jinne yu am doole yi rek la ñuy tënk ci weeru koor yooyu noonu mooy yi nga xam ne ñoom it loolu tamit xeet la ci njabar boo xamee ne kilifa yi la am yoo xam ne ci des la dañuy wuute nag ndax dañ naan bi nga xam ne jinne yu mag yi yu am doole yi ñoo ko def boobu du songoonu nit ki benn yoon bokk na ci ni muy manifesté woo day dikk ndànk ba jekku nit ki nag bu xasee jekku nag moom du neexate lijjanti bu dee beneen bi ci des nag moom ñaaree day songoonu nit ki day gaaw boobu mooy xaw a gën a neex a saafara tuuti mooy as-sihru sufli ba tey bokk na ci ni ñu leen di teqalee dañ naan as-sihru sufli mooy bi nga xam ne ba ci lu mel ne weeru koor sax jeexitam day continuer ndax wax nañ ne jinne yi ko yor ñoom duñ leen tënk ci weeru koor gi bu dee as-sihrul aswad nag mooy bu am doole bi mooy bi nga xam ne jinne yu am doole yi ñoo ko def boobu moom day néew doole day tënku ci weeru koor gi ndax jinne yi koy def dañ leen di tënk jinne yi ko yore jinne yi ñu koy wakiil ñoom dañ leen di jéng ci weeru koor gi waaye ci wàllu loolu mooy façon yi njabar yi ci ni ñu wuutee ci wuuteeg jëmmi kii njabar ak jinne ji nga xam ne moo yor njabar gi bu fekkente nag ci wàllu jeexit ji cay juddoo moom tamit ay façon yu baree bari la te yépp yu yàq la bokk na ci sihru salbil iraada boo xamee ne bëgg-bëggu nit ki ci boppam lañuy dindi nga xam ne bëgg-bëggu kane ki ko njabar rek lay topp wal iyaadu billahi taala loolu ci yées la bokk na ci itam boo xam ne ci boobu lay dugg tamit teqale ñaar ñoo xam ne waroo leen a teqale boobu moom la suñ boroom tudd noonu ci alquran fa yata'allamuuna minhuma ma yufarriquuna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi waaye am na ci yoo xam ne sax dañ koy def ba mujj daal di dofloo nit ki ndax yooyu yëpp wax naa ko léegi ne inna shaytaana yajri min ibni aadama majra dami noonu lay mën a dugg ci xel mi ba jaxasoo ko ba jaxase xel mi ba xel mi dootul nekkati li nga xam ne moo nekk ci yuur gi di doxal xel mi foofu lay dugg daal di yàq loola moom jinne ji bu ko defee nit ki day daal di dof complètement ba tey bokk na ci xeet yi nga xam ne danañ ko yàq tamit dem ba faat nit loolu nag mën naa nekk ci ay anam yu wuute mépp anam bu doomu aadama di faate rek mën naa nekk jinne ji di jël poson def ko ci lu nit ka di naan wala lu nit ka di lekk bu ko defee di jékki-jékki rek feebar bu gaaw faatu gu gaaw
fekk poson boo xam ne ci jinne la jaare moom la jëfandikoo ndax dañ koo njabar faat ko bu ko defee ba njabarkat ba defee la muy def ba noppi jinne ji daal dem jël poson rek fexe ba def ko ci lekk kooka wala naan kooka moo tax ñuy wax ne booy lekk ak ngay naan na nga tudd yàlla muslu ba yooyu yëpp mën a sori sa lekk insha allah. am na nag yoo xam ne dafa xaw a jege ak njabar te doonu ko am na yu xaw a nuroo ak moom yuñ koy jaawaleel loolu tamit ñaari xaaj la loo xamee ne lu dagan la day nuru njabar waaye du lu njabar lu dagan la ak loo xam ne du njabar nag dëgg la waaye dafa xaraam ni njabar xaraame loolu tamit lu mat a xàmmee la ndax ñu bari dañuy def erreur yu mel noonu day am yoo xam ak itam loo xam ne njabar la te ku xamul da ngay jàpp ne du njabar am na ci yoo xam ne njabar la waaye nit ki mën naa jàpp ne du moom comme kon yi nga xam ne jaawale mën na caa am loolu tamit lu mat a xam la moom lañu bëgg a leeral ni insha allah bokk na ci xaaj boobu mu mujj tudd léegi muy yi nga xam ne moom la dëgg waaye nag nit ki mën naa jàpp ne doonu ko moom lépp loo xam ne day nuru lasraar nga xam ne lasraar nga koy jàppe waaye lu araam am na ca wala ñàkke warma alxuraan am na ca ñàkke warma alxuraan am na ca lu mel ne bind alxuraan ci deret wala juutal alxuraan wala def ko ci bërëb bu salte wala bërëb bu sobe foo ko dégg rek xam ne loolu njabar la alxuraan jooja du ca dara jinne ji dafa bëgg sax nga def noonu alxuraan ja ba mën a def la muy def waaye nekkul ne alxuraan ja moo indi jeexit jañ cay séentu noonu kon loolu lu mat a xam la saa boo gisee lenn luñ lay nuru ne lasraar la rek waaye boo ko xoolee ba ci biir lu araam lu ñëpp xam ne araam na lu leer naan ñi am na ca loolu ak njabar la waaye bokk na ci xeeti njabar yoo xam ne mën nañ ko tudde njabar gu sotti maanaam ay téere wala ay ndomba yoo xam ne ñoom dañ koy def ba mu nekk tegenee danga naan lii téere muslaay la rek fekk téere njabar la lu ko waral mooy téere njabar la joo xam ne moom mi ko defar waa ji ko defar noonu di ko jaay da caa kóllërante ak i jinne ci doolee jinne ci la ko sukkandiku comme ni nga xamee nit ki dina bind ab téere ci alxuraan nga xam ne barkeb alxuraan bi mooy nekk ci téere ba di aar ki ko takk ñoom nag day am ndomba ak kii yoo xam ne jinne lañ ci kóllëranteel bu ko defee day wane ne jinne ji mooy aar ak di jàppale ki nga xam ne moo takk ndomba googu wala téere boobu moo tax lépp loo xam ne du alxuraan rek dañuy bañ ko du alxuraan wala wax ju leer naan ñi joo xam ne xam nañ ne ay turu yàlla rek ca nekk wala luy dellu ci yàlla dafa xaraam nit ki di ko takk ndax yooyu foo ko fekkee rek noonu lay demee kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax bokk na ci xeeti ndomba yi yoo nga xam ne dañu naan ku la tëkku rek dana ko gis ku la nangam yooyu foo ko fekk rek ku tëkku jinde yi ñooy dem dal ci sa kaw nga feebar wala nga nangam bu ko defee nga naan ndomba gi baax na wala nangam fekk loolu ak njabar la xeetu njabar gu doy waar la gu yées la kon ñu moytu yu mel noonu kon bu baax a baax bokk na ci yi nga xam ne xëy na du njabar waaye moom it dafa xaraam mooy loo xam ne lasraar la dëgg la waaye yow yaa ko jëfandikoo ci anam gu xaraam yaa ko jëfandikoo jublu def ci lu araam bu baax day daal di araam ngir jubluwaay bi nga ci am lu mel ne xeeti aaya wala xeeti saar yi nga xam ne tajriba nañ ko nattu nañ ko ne ku ko def ci aajo sàngam mu faju yow nga daal koy def daal ci jublu aajo ju araam miin nañ ne ku jàng Yaasin nangami yoon ñetti yoon juróom-ñaari yoon aajo joo ci fas yàlla defal la ko yow nga jàng ko daan ne yàlla diw dee yàlla diw dof loolu mën naa sotti loolu nag du njabar waaye lu xaraam la bàkkaar la dañuy wax ne al qatlu bi du'a kal qatlu bi sayfi kooku mën naa am sax bàkkaar rey nit
kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. bokk na ci yi nga xam ne dafa xaw a nuroog njabar te bokkut ak moom li nga xam ne sëñ Mor Lo jublu na ko léegi muy gisaaneeg borom pettaaw yeeg xeet yooyu mboolem ñooñu nga xam dañuy wax ne dañuy seet ak nangam nangam te boo leen xoolee ñoom ñëpp di dellu ci ay jinne nga xam ne ay jinne ñoo leen di tegtal loolu du njabar bokkut ak njabar loolu gisaane lañ koy tuddee wala kahaana loolu tamit dafa xaraam. dafa xaraam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tëkkoo na ci daal ne ku ko def bu fekkente ne ku dem ci moom bu fekkente ne gëmut la mu ko wax yàlla du nangu ak julleem ñeent fukki fan bu fekkee gëm na ko nag moom ab yéefar la kon loolu tamit du njabar waaye lu xaraam la moo njabar ñoo bokk àtte ci ak bon akuk xaraam akuk mata moytu ak yi mel noonu yépp daal waaye noonu la amee tamit yoo xam ne ku xamut mën nga koo jàppe njabar mooy am na lu ñuy wax lasraar moom mooy xeeti aaya alquran wala saar wala turu yàlla ak lu mel noonu loo xam ne nattu nañ ko ci jëfandikoo ko ci anam sàngam nit ki jëfandikoo ko ci anam guy jariñ loola lu dagan la luñ mën a def la bu baax a baax nekkul ne saa boo xamee nit ki mi ngi bind rek wala nangam loolu daal dugg ci njabar déedéet dañuy wax ne même bu fekkente ne sax li ñuy wax xaatim nga xam ne daa doon loo tënk ak tur yàlla nga ciy tënk wala ab ay alxuraan ngay tënk moog li ñuy wax talsam ñoo bokk loolu ibnu xajar al-haytami wax na ci alfatawa alxadiisiya ne ñenn ci borom xam-xam yi dañ ci juum di wax ne ci njabar la bokk waaye dug njabar daan ne lu dagan la daan ne boo gisee musallas loolu ñuy wax musallasul Ghazali ñu koy askanale mooy al imaamul Ghazali da ko daan jëfandikoo lu bari daan ci jariñu te daan ci jariñ ay nit ba mujj ñu koy askanale daal di leeral daan ne xaatim boobu ñuy wax musallasul Ghazali nekkul ne moom moo ko créé daan ne jiitu woon na Ghazali lu yàgg Ghazali da cay siiwoon ndax fonk gum ko fonkoon loolu ibnu Hajar al-Haytami wax na ko ci téeram boobu di al-Fatawa al-Hadithiyya daan ne nag daal di leeral ne xeet yooyu muy xaatim yooyu ak talsam yooyu bu fekkee da nga koo jëfandikoo ci luy jariñ lu mel ne faj ku tawat wala yu mel noonu wala ñaan ci sa aaju fas ci aaju sàngam loolu day dagan waaye nag bu fekkee da nga koo jëfandikoo ci yii ma wax nii ci yi nga xam ne dañ koy defee ci njabar loolu bu baax du doon njabar waaye bu baax dana araam daal di leeral ne boo gisee ku mel ne Qaraafi waxoon ne xaatim yeeg yooyu yëpp njabar la lu mel noonu la jublu mooy xaatim yoo xam nit ki da koy jëfandikoo di ci dofloo nit wala yu mel noonu kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax bokk na ci yi nga xam ne itam nit ki mën na koo jàppee njabar fekk doonu ko lu mel ne faju ci ay xob ak ay garab ak ay sunguf yooyu dara nekku ci nit ki mën na koo jëfandikoo bu baax a baax te dañ ci gën a dikk ci kanam rot na ci ay nekkul ne faju ak muslu ci seytaane yeeg ak mboolem yi nga xam nit ki dina ci sàkkoo muslu nekkul ne ci lu ñuy jàng wala ci aaya alxuraan rek lañ ko mën a defee déedéet rot na ci ay nettali yu wér ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci lenn ci saxaaba yu mel noonu faju ci ay tàndarmaak ay loo xam ne meññet la ay lu mel ne olive ak lu mel ne xobi déem danañ ci gën a dikk ci kanam insha allah kon ñu koy tuddee at-tadaawi bil a'shab loolu tamit bokkut ak njabar donte nit mën na ko cee foog léeg-léeg xëy na li koy waral mooy njabarkat yi nag dañ koy faral di jëfandikoo lu bari loolu tax xëy na ñenn ñi di ko ci bëgg a boole waaye bokkut loolu daal li ci araam mooy bu fekkente ne dañ caa rax la neen bu dee sunguf soo xam ne xëy na dañ caa tifli ay turi jinne nga xam ne waa ji dafa màggal ay jinne kañ leen yëkkati leen noppi tifli ko ci sunguf sa
loolu moom njabar la kenn sañu ko jëfandikoo wa hakada ak mboolem yi mel noonu ci anam gu gàtt rek. léegi lan mooy màndargay njabar luy màndargaal ne nit ki njabar mi ngi ci moom nit ki bëgg a xam ba xam njabar nañ ko wala déet lan moo koy màndargaal saa boo xamee ne gis nga jeexit joo xam ne gisoo yow lu koy waral ci kaw gi xam nga leen lu ci nekk am na lu koy waral lu mel ne gëmmentu sonn ak yooyu moo koy waral fekkee sonn nga wala nga gëj a nelaw ci ngay war a mën a gëmmentu bu fekkee gëjoo nelaw nag ba noppi di gëmmentu rek mer tamit ñu wax la wax ju ñaaw wala ñu def la ko ñu jëf la jëf ju ñaaw ak yu mel noonu moo ko war a waral waaye ngay jékki-jékki rek di mer sa xol di tàng te xamoo gisoo ku la wax gisoo ku la def nga xam da nga naan atharum bila muathir munta ñàkk sax waaye muathir zahir laa bëgg a wax athar bila muathir munta nekk waaye atharum bila muathirin zahir nga gis jeexit waaye xamoo lu ko waral te amut lu ko waral ci kaw gi lu ci ëpp loolu foo ko fekk loolu bokk na ci yii màndargaal ne kii lii ak njabar dafa nekk ci moom ak lu mel ne itam yaram yi di diis te amut lu ko waral gisut fitna dara lu tegu ci moom ci lu dul luy war a waral diisaayu yaram bi daal defu ko loolu tamit ci la bokk na ci yiñ koy xàmme ko yiñ koy màndargaale mooy li ñuy wax nit ki jàng ayatu ruqya aaya yi nga xam ne da koy saafara da koy dindi bu ko nit ki jàngee rek daal di yëg ak woyof ci jëmmam ak ci yaramam loolu bokk na ci li koy tegtale ne mi ngi ci moom bokk na ci màndarga yi kon loolu ba tey bokk na ci màndarga yi nit ki feebar boo xam ne docteur yi mënuñu cee am benn xam-xam loolu itam lu ci ëpp foo ko gis rek loolu lay doon day wane ne kon ak njabar rek la waaye bokk na ci yi koy tegtale nit ki ay gént yu jaxasoo gént yu lëndëm gént yu jaxasoo ak di gént di nekk ci biiru salte lu baree bare yooyu wax nañ ne bokk na ci yi koy tegtale bu fekkente ne nag ay loram ak yàq-yàq yi nga xam ne dana ko jur benn dana ko jural nit ki moo xam nit ki nga xam ne mooy njabarkat bi ci boppam wala nit kiy dem ci moom di fa njabar nit wala nit ka ñu njabar ak sax mbooloo mi ñépp lor kese la ci ñoom ndax suñ boroom dafa wax ne wa yata'allamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum di leen di lor rek waaye du leen jëriñ dëgg la nag kuñ ci lor dafa fekk mu soob ko moom suñ boroom subhanahu wa ta'ala kon bokk na ci ay loram mooy noonu ko suñ boroom waxe mooy lor kese la làmboowut benn njariñ lépp lu ciy njariñ boo ko xoolee ba ci biir da nga xam ne du njariñ lu mu nuru dara rek xamal ne du dara ndax day yàq li gën a am solo ci nit ki muy pas-pasam ak diineem ci ñoom ñooñ ñépp ma wax muy ki koy def moom kooku moom dafa alku moom moo kii njabar ci boppam moo gën a yàqu moom waaye kii dem di ko def lu tamit kooku tamit mi ngi ci yoon wa pas-pasam ci suñ borom ak jullit ni mu war a nekk ne bu jaaxlee ak bu jàqee ci suñ borom lay dellu day mel ne kooku loolu jug na ci moom muy dem ci koo xam ne ay jinne lay waxal ngir ñu sottalal ko ay mbiram doonte moom day wane sax ne la mu fay wuti lu baax la fay deflu wala dara pas-pasam yàqu na ba noppi maqaasidu sharia yépp sax boo seetloo njabar da koy yàq xam nga dañuy wax ne lislaam lépp lu muy digle
ak lépp lu muy tere boo ko seetee ba ci biir dafa jubloo benn dafa doon luy sàmmal nit ki diineem wala luy sàmmal nit ki bakkanam wala luy sàmmal nit ki am xelam wala luy sàmmal nit ki aw askanam ak luy sàmmal nit ki alalam ak luy sàmmal nit ki ab deram mboolem àtte lislaam yépp ngir sàmmal doomu aadama juróom benn yii moo ko waral bu dee sàmm diine moo tax ñu indi jihaad ku tubbi ñu rey la ngir kenn bañ a tubbi rek nga mën a sàmm sa diine sàmm xel moo tax ñu araamal sàngara ak yu mel noonu sàmm bakkan moo tax ku rey nit ñu rey ko araamal rey nit ngir mën a sàmm bakkan sàmm alal moo tax ñu araamal sàcc ak daan yiñ ci tege yépp sàmm askan moo tax ñu araamal njaalo ak yu mel noonu sàmm ab der moo tax ñu araamal tuumaal nit njaalo ku ko def ñu teg la ci ay daan waaye njabar yooyu yépp nag da koy yàq bu dee pas-pas moom mooy loolu day daanaka nit ki du gëmati yàlla waaye jinne yi lay gëm bu dee xel tamit wax naa ko léegi bokk na ci xeeti njabar yi njabaru dofloo nit ki sax ba yàq xelam bu fekkente ne bakkan tamit bokk na ci xeeti njabar yi njabar nit ki ba ray ko ba faat ko bu fekkente ne wàllu askan moom it bokk na ci mën naa andi jafe-jafe bu nekk ci biir aw nit ci ak mbokk ak ci ak jaxasoo bu fekkee wàllu alal tamit moom ci la ak yàqam gën a fese sax ci jamono ji gis naa ab gëstu boo xam ne wax na ne Égypte at mu nekk li ñuy fere ci ay xeeti njabar ak yu mel noonu mat na juróom-ñett fukki million ak juróom ci dollar ci ay million ci dollar nga xam ne daanaka dana jege ay ñetti téeméeri milliards ci xaalisu réew mi at mu nekk boo bëggoon a xam tamit liñ ci yàq ci xaalis ci réew mi yow boo nattalee ne njabarkat yi nekk ci réew mi yépp mën nga leen nattale ci junni ci misaal nga ne junni kese lañ léegi am na ci ñoo xam ne liy jëm ci ñoom ci alal dana mat million am na ci ñoo xam dana ko ëpp moo gën a bari am na ci ñoo xam du ko mat waaye nga wax ne million kese ci benn njabarkat bu ne loolu kon day mel ne weer wu nekk rek njabarkat bu ne million weer wu nekk junni million ngi noonu muy milliard lu mu néew kon ci réew mi ay milliards et milliards danañ ko yàq ci njabar ak xeet yooyu te benn njëriñ amul benn mucc bokk na ci ay yàqam léeg-léeg dana tax ñu teg nit ki loo xam ne defu ko maanaam teg nit ki loo xam ne defu ko mooy loo xam ne defu ko ci coobareem xam nga nit ki li nga xam ne danañ ko ca àtte di ko ci teg ay daan daa war a doon loo xam ne moo ko def ba noppi ba mu koy def ko ci coobareem loo xam nit ki ba mu koy def teyu ko loolu lislaam du ko jàppe waaye bokk na ci yàqi njabar dana indi loolu nag dana tax ndax loolu maam yàlla du ko jàppee waaye ñun nit ñi nag ginnaaw xamuñ loolu li nit ki def rek ci la ñuy àtte léeg-léeg mën nañoo njabar nit ki ba mu def lu mu bëggutoon a def te bu boobaa ñun lañ gis ci moom rek loolu la ñuy àtte kon bokk na ci ay yàqam mooy dana jur ñuy àtte ci kaw nit ki loo xam ne defu ko ci coobareem te li gën a jaadu nag mooy lépp loo xam ne danañ ci mere nit ki wala ñu ko ci dal na doon loo xam ne moo ko def ba noppi def ko ci coobare boppam ju mat sëkk bokk na ci ay yàqam mooy day dindi confiance ci diggante nit ñi day mujj boroom kër saa su ne mi ngi ragal ne soxnaam dana ko njabar soxna si mi ngi ragal ne boroom kër dana ko njabar liggéeykat bi mi ngi jàpp ne njaatige bi da koy njabar ngir mu bañ a dem njaatige bi mi ngi jàpp ne liggéey ki koy liggéeyal mi ngi koy njabar ngir mu yokkal ko wala nangam ak nangam saa su ne day mujj confiance dootul amati ci diggante nit ñi kii di bañ a lekk ci kër kii di bañ a naan ci kër kii ngir jàpp ne dañu ko fa njabar wala nangam ak nangam
loolu tamit ci ay yàq bu fekkoonte ne njabar amut xalaat boobu ak manque confiance boobu doo am kon loolu itam ci ay musibaam ak i yàqam la bokk waaye bokk na ci mooy yàq gi sax day dem ba laal ñépp ndax léeg-léeg njabar gi dina yàqal nit ki ab liggéeyam kooko mënoon naa doon boroom njaboot boo ko yàqalee liggéeyam yàqalaale nga ay soxnaam yàqalaale nga ay doom bu ko defee loolu day dem ba faw mbooloo mi yëg ko faw réew mi yëg ko kon lu doy waar la lu mat a bàyyi xel la léegi nag ñu war a xam moom lan mooy àtteem ci lislaam àtteem boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci dafa xaraam am na sax ñu ko àggale ci ak kéefër daane ak njabar ak kéefër la képp ku ko def rek fa sansa daal dinay doon yéefër am na ñu wax loolu ci boroom xam-xam yi bari na lool sax donte nag wax ji gën a wér moo di ne lu àgg ci kéefër ñii wax ne yéefër la dañuy wax ne suñ boroom da koo lëkkale ak loolu daane walakin ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nas as-sihr waaye loolu mën naa bañ a doon luy tegtale loolu ndax dafa wax ne seytaane yi ñoo weddi di njabar tegtalewul ne képp kuy njabar rek dafa weddi bokk na ci liy firndeel li ma wax nii ne laysa kullu saaxirin kaafiran nekkul ne képp njabarkat yépp yéefar lañ mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne ñoo gën a rëy ci mboolem bàkkaar yépp dana ijtanibu sab'al mubiqaat na ngeen moytu juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne ñoo gën a bon ci bàkkaar yi te dañuy alage dafa njëkk a wax ne bokkaale yàlla mooy kéefër daal ci soog a teg nag njabar te bu fekkoonte ne njabar kéefër la du ko ci tegaat ndax kon duggoon na ca biir wax ja muy juróom-ñaar yooyu mooy weddi yàlla bokkaale yàlla ak njabar ak daw ci xeex diggante jullit ak yéefar ak lekk riba ak lekk alli jirim ak tuumaal nit njaalo ak rey nit shirkun wa sixrun wa qadfun wal firaaru riban maalul yatimi wa qatlu nafsi saabiuha juróom-ñaar yooyu la kon dafa xaraam te jege lool ak kéefër ba ni ma ko waxee yenn ci boroom xam-xam yi sax wax ne foo ko fekk yéefar lay doon waaye nag bu fekkente ne sax xas na jëmmi njabar gi ci boppam dafa làmboo kéefar loolu moom kéefar lay doon ci dëppoo njabarkat bi dem na ba gëm ne jinne ji mooy jeexital wala yu mel noonu wala mu ñàkkee warma alquran def ak mboolem jëf yi nga xam ne boroom xam-xam yi dañuy wax ne ku ko def yéefar la bu baax de daal doon yéefar moom ci lu amul benn wute ki koy def nag lan mooy àtteem waaw bu fekkente ne ki koy def boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne dañ ko war a rey fi ñu wute kay mooy ndax danañ nangu ak tuubam wala déet maaliki yi nag dañuy wax ne kenn du nangu ak tuubam bu tuubee itam digganteem ak yàlla la waaye ñun nañ ko rey ba noppi ñett ñii lañ wax ne seenu tuub dee su ko nangu mutlaqan muy am njabarkat ak koo xam ne dafa wax ju ñaaw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak kii ab naafiq ñett ñi ñoom seenu tuub kenn du ko nangu xëy na yàlla mën na ko nangu waaye ñun laa wax duñ ko nangu du tee danañ ko rey kon noonu la demee léegi war nañoo xam itam ki nga xam ne moom njabarut waaye moo ko santaane ki wax ne njabaral ma diw wala nàngam kooku moom gisuma benn borom xam-xam bu wax ne yéefar la kooku moom dafa def lu xaraam faasiq la buñ ko ci xamee itam
imaam war na koo yar bu fekkonte ne àttekatub lislaam moo fiy dox lépp loo xam ne daan yoo xam ne bu ko tegee dana tax mu deltu ginnaaw mu bàyyi loolu imaam mën na koo teg ngir mu bàyyi ko mën nañ ko cay teg ay daan insha allah. léegi li ñuy mujjale ci pàcc boobu mooy léegi lan mooy àtteb kiñ jabar ba mu def dara koo xam dañ koo jabar mu fasi soxnaam te bëgg ko woon a fasi dañ koo xabtal mu def ko wala ñu jabar ko mu takk ku mu bëgg toon a takk wala yu mel noonu wala ñu jabar ko mu joxe xaalis bu mu war toon a joxe dañuy wax ne mboolem lu mu def bu fekkente ne mbirum bàkkaar la ak tuyaaba moom yàlla du ko topp ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne lépp loo xam dañ cee forcé nit ki yàlla du ci bindal nit ki bàkkaar kon digganteem ak yàlla moom yàlla du ko topp waaye nag ci digganteem ak nit ñi ñun moom dañuy jëflanteeg moom rek ne njabaruñ ko ku njabar mu fase soxnaam fase ma dog na soxna sa tas na ku njabar mu takk kenn sëy ba fasu na waa kay ku njabar mu joxe alal moom mañ ko jox nag moom mañ jox alal ja moom bu ko leeree ne lii ci njabar la day xaraam ci moom waaye ñun ñu ci des dañ koy jàppe lu dagan ndax kooku moo ko xam ñun nag ginnaaw xamuñ ko dañuy jàpp ne dagan na rek dañuy jàpp ne moo ko may xaalis bi looloo tax loolu bokk ci ay loram yi ma doon wax léegi mooy nit ki di def lu mu bëggutoon a def nit ki ñu jàppe ko loo xam ne defu ko ci bëgg bokk boppam ak coobare boppam léegi moom nan lañ ciy fegoo nan la nit ki mën a def ba fegu ci ak ginnaaw lu am la te wax nañ ne lu mën a fitnaal nit la lu bari ay lor la nan la ko nit ki mën a fegoo bi ci jiitu mooy mu wéral pas-pasam ci suñ borom subhanahu wa taala xam ne yàlla rek mooy sottal xam ne ñoom njabarkat yi ci àddina bi yépp buñ mànkoo woon bëgg koo lor te yàlla àndu ci du sotti mu bàyyi xel loolu mënuñ koo lor mukk lu dul ne loo xam ne yàlla bindoon na ko ci moom faaw loolu la nit ki njëkk a def ci xelam ba noppi daa fekkoon rek yàlla bindoon ko noonu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon Abdullah ibn Abbas ne ko mbindeef yépp buñ dajaloo woon bëgg laa jariñ mënuñu laa jariñ mukk ci lu dul loo xam ne yàlla ko bindoon ci yow ba noppi ñoom ñëpp buñ mànko woon bëgg laa lor itam mënuñu laa lor mukk ci lu dul loo xam ne yàlla ko bindoon ci yow ba noppi mooy li sëñ bi wax ne kullu ma axtaana lam yakuni yuridu kullu ma asaabana lam yakuni yuridu an yuxtiana min mahani hakada lépp loo xam ne dal nañu kenn mënu daa fekkoon yàlla tudd ko rek qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana faw nit ki di bàyyi xel loolu kon te di ko dund laysa yakunu fi jami alaalamin muathirun fi atharin ma waaye bokk na ci yi ciy dimbale nit doon ku teey ak ku dal dañuy wax ne njabar ku parax paraxi ku bari fitna la gën a mën a jàpp ci ku dal waaw seytaane bëggul ku teey ku yàkkamti la mën a àndal moom la mën a jëflanteel day bëgg def loo ko li muy def rek bu noppee nag di rëccu waaye boo dalee boo jékki-jékkee sa xel nekk ci ne ah naa fase kii da nga dal daan ne moom lan la ma def ndax def na lu war a tax ma wàcc ko ndax tooñ na ma ndax def na nangam ak nangam
boo dalul nag da ngay daal di gaaw rek jël sa décision. kon dal ak tey bokk na ci li ciy dimbale nit bu baax a baax a baax a baax suñ boroom junj na ko ci ne inna alladina taqaw ida massahum taifun min alcheytaani tadakkaru fa ida hum mubsirun cheytaan dañ leen ne jay xaw leen a jege waaye dañuy buñ dalee rek fàttaliku daal di xam fi ñu war a jaar xam ne lii kat ci cheytaane la jóge ñu moytu loola kon bokk na ci li ciy dimbale nit ki waaye bokk na ci li ciy dimbale nit ki di jàng alquran lu bari wa ida qara'ta alqurana ja'alna baynaka wa bayna alladina la yu'minuna bil axirati xijaban mastura kon dana ci dimbale nit ki bu baax a baax a baax di jàng alquran lu bari waaye bokk na ci tamit di tudd yàlla lu bari ci mbooleem tudd yàlla yi moo xam tudd yàlla yi rot ci sunna jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñàkk danañ ci jukki yenn insha allah wala yi jóge ci gaañu baax ñi ba ci xasida yi nga xam ne sëñ bi da ko def muy xasida yi ñaan lu mel ne matlabul fawzayni lu mel ne wakaana xaqan yooyu yuy dox diggante nit ki la ak seytaane yi te seytaane yi buñ mënta agsi ci yow seenu njabar du la mën a gaañ insha allahu taala waaye nag fegu ko dañuy wax ne moo gën a yomb faj ko waaw fegu ko moo gën a yomb faj ko foofu rawatina bu yàggee ci nit ki nag ba xas ko sonal lool waaye nag du tee nit ki dana ko man bu baax a baax insha allah yooyu nag muy jàng alquran ak yooyu ma wax noonu rawatina suratul baqara moom siiw na ci xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne néeg bu ñu koy jàngee seytaane da koy daw kon di jàng alquran lu bari rawatina lu mel ni suratul baqara dañuy wax ne lim gën a mën a def mooy dox diggante nit ki ak ñoom ba du mën a agsi ci moom bu fekkente ne nag kum nekk ci moom ba noppi boobu moo xaw a gën a jafe dëgg la dindi ko ci jàng suratul baqara ak yooyu mën naa nekk waaye mën naa gën a jël temps bu bare nag bu xasee ba xas nekk ci nit ki ba noppi noonu la ko boroom xam-xam yi leerale waaye teewul wax nañ ci nag ay tegtal yu ci gën a gaaw yoo xam ne yépp jëlee nañ ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy lixlaas ak falaqi ak naasi boo seetloo bi ñu koy dindi ci moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam falaqi ak naasi ci lañ ko dindee moom bu dee mocc gi dindi gi ci falaqi ak naasi wala nga boole ci lixlaas ci lañ ko gën a mën a defee insha allah moo tax rod na ci xadiis ñuy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxtu bu daan tëdd daana tàllal ñaari loxoom daal di jàng lixlaas falaqi naasi ñetti saar yépp guddi gu jot tifle ko ci ñaari loxoom daal koy raay ci xar kanam gi ak ci bopp bi ak ci mbooleem yaram bi daal koy def ba muy ñetti yoon loolu boroom xam-xam yi wax nañ ne luy dindi ay njabar ak xeet yooyu la te di ko fekk insha allahu taala waaye bari na ci yeneen itam yoo xam ne da ngeen ko mën a xam insha allah bari na ci kii insha allahu taala ci xadiis yi waaye bokk na itam laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah lahu lmulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir loolu wax na ne boo ko waxee téeméeri yoon benn seytaane du la jege bu ko defee bu boobaa seen jabar yooyu du mën a agsi ci yow waaye ni ma ko waxee loolu nag ci li muy gën a jëm mooy kum nekkagul ci moom moog lu mel ne xasbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim muy mujjantal bu laqad jaakum juróom-ñaari yoon loolu itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp ko wax juróom-ñaari yoon ci gannaaw timis suñ boroom dañ la fegal lépp lu lay tiital lépp luy xeetu fitne rek booba suba di jot boo ko waxee suba gi noonu ba ngoon di jot kon loolu tamit muslaay bu baax la bu mat a bàyyi xel ba tey a'uudu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaqa noonu bismillahi alladi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa laa fis samaa'i wa huwa as-samii'ul aliim noonu yooyu ku ko mën a saxal
da ngay am xel mu dal ci ne da nga mucc ci mboolem xeet yooyu insha allahu taala. waaye ni ma ko waxee junjoon naa ko léegi, fegu ci ak saafarawu ci dëgg la ci alxuraan ak ci xeetu zikr yi rot ci la gën a mate, waaye am na itam xeetu meññat ak xeetu gàncax yoo xam ne suñ boroom moo ci def barke, moo ci def barke boo xam ne mooy dàq seytaane yi. gisoo tàndarma, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp koo xam ne jëfandikoo nga juróom-ñaari tàndarma ci suñ tàndarma ju rafet ji nekk Madina, noonu la ko waxee woon nag dëgg la, benn xeetu poson du la gaañ, benn seytaane itam du la jege. ci la boroom xam-xam yi dégg ne dafa waxoon tàndarma jooju, waaye bépp tàndarma ju set wécc rek ci la bokk, mën naa bañ a doon tàndarmay Madina ci boppam, loolu boroom xam-xam yi leeral nañ ko, jëmmi tàndarma rek la. moom da koy dindi te da koy fekk tamit, am na jagle googu moom tàndarma. ba tey waaw bokk na ci yi nga xam ne rod na noonu tamit xobi déem, rod na ci lenn ci saxaaba yeeg mel noonu ñu daal di wax ne sangoo ndox mi bokk na ci li am jeexit lool, bokk na ci yi nga xam ne seytaane yi dañ koy daw, bokk na ci yi am jeexit ci dindi feebar bu nekk ci nit ki boo xam ne njabar a ko waral. bati olive diw gi moom suñ boroom junj na ko ne min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyatin wala garbiya. ba tey loolu tamit jëlee nañ ko ci lenn ci saxaaba yi mu wax ne diwu olive bokk na ci li am solo lool ci dindi njabar ak fekk ko ak aar ci nit ki. waaye bokk na ci ba tey nàmputal mooy kii boobu ñuy def di génne deret ju dee ci nit ki, rawatina xeeti njabar yi nga xam ne luy diisal yaram la ak di tàyyalloo yaram, nàmputal lu am jeexit la ci wet googu insha allah. bokk na ci yi nga xam ne boroom xam-xam wax nañ ko ci itam lu mel ne lay duur yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne as-sanaa shifaa'un min kulli daa'in illa as-saam. lay duur day fekk feebar yépp ba mu des dee, moo tax boroom xam-xam yi wax ne njabar gu nekk ci nit ki feebar loo ko, rawatina bu dee gum lekk wala gum naan mu am jafe-jafe ci biir bi wala yu mel noonu, lay duur bokk na ci yi ko gën a mën a dindi. loolu itam boroom xam-xam yi wax nañ ko, loolu tamit xadiis bu wér la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. kon noonu la demee, faju gi ak fegu gi mënees na ko defee ci alxuraan ak ay tudd yàlla yu ñu xam, waaye mënees na ko defee itam ci xeeti gàncax ak meññat yi nga xam ne yàllaa ko sàkk. waaw yàlla moo ci def barke boo xam ne seytaane yi duñ ko ñeme, duñ ko jege, wa hakada. lenn rek moo ci am, mooy bu dee takk moom la boroom xam-xam wax ne alxuraan rek lañ koy def ak ay tur yàlla yu ñu xam. bu dee yee mën nga koo naan wala nga sangoo ko la yu mel noonu, waaye du doon lu ñuy takk. ndax day nuru ak wéeru, day nuru da ngay wéeru ci loola wala yu mel noonu. liñ koy mottalee rek mooy ñaare yu mel nii, waxtaan wu mel nii ku ko dégg dana am yenn mbir yu xaw a toq sa xel, yooyu nag liñ bëgg a dabaatal indi ci ay leeral insha allah. bu njëkk bi mooy bi may leeral ne njabar lu am la, tudd naa xadiisu saxiixayni
ne Labid ibnu al-Asam al-Yahudi moo njabaroon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne xadis bu wér la. léeg-léeg nit ki mën naa wax ne loolu naka la yanoo maanaa te suñ boroom wax ne wallahu yasimuka min annaas, suñ boroom wax ne wala yuflixu saaxiru xaytu ate. kon naka la kooku di njabare yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bañ wax ne jàpp na ko ba diisal yaram bi? tontu bi mooy bu dee wallahu yasimuka min annaas moom bokkut sax ak lii, bokkut sax ak mbirum njabar gi. wallahu yasimuka min annaasi yàlla dañ la musal ci nit ñi ci ñu lay rey ak bépp gàllankoor boo xamee ne dana tax doo mën a jottali woote bi, yàlla dañ la aar ci loola. boo seetloo aaya bi ci foofu la dikke, xam nga dane yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafal fa ma ballagta risalaati, daal ci soog a teg wallahu yasimuka min annaas, na nga jottali li la yàlla yónni. daal ne ko nag dinaa la musal ci nit ñi ba duñ la mën a gàllankoor ci loolu, duñ la faat, duñ la mën a gàllankoor ci woote bi. te njabar gi leeral naa ko jeexitalut, moom faat ko la bëggoon moom waaye sottiwut, waaye jeexital gi mu def ci moom itam ajuwul ci woote bi, ci jëmm ji rek la jeexital. yaram la daan diisal ak yu mel noonu. bokk na ci nit ki dana bu dégloo yu mel nii dana faral di wax ne léegi bu fekkente ne nag koo xam dañ koo njabar mu demaat ci am njabarkat ngir mu dindi ko, dañuy wax fakku sixri bi sixri, mooy dindi ak njabar ci njabar. bu fekkente ne am na kenn ku ko mën a dindi ci lu dul loolu ci alquran wala ci mboolem yeneen yi nga xam ne anam yu dul njabar la, amul benn boroom xam-xam bu ko daganal, day xaraam. bu fekkente ne nag dafa sës ba tey ku mel ne al imam Malik moom da ciy tengal danaan lum sës na muñ wala ko ca fekk ko ca, waaye daganal mutlaqan. ku mel ne al imam Shafii nag moom dafa wax ne déedéet, bu boobaa mën naa dagan ngir darura. daan na itam ki nga xam ne da cay fajoo rek kooku da caa jariñu sax te loolu wu ca, te suñ borom dane wa yata'allamuna maa yadurruhum wala yanfa'uhum. daan ne Shafii day jàpp ne moom bu boobaa doonatul ak njabar ndax njariñ la, te suñ borom nee na njabar moom day lor te du jariñ. Shafii moom da ko xaw a woyofal. bu ko defee nag li cay des nag day dellu rek ci kem pas-pasu nit ki ak wakiiloom. léegi ba tey bokk na ci xaw a kii ci nit ki mooy wax naa léegi ne mënees naa fajoo ci xeeti garab yeeg meññat yeeg yu mel noonu. ba tey ci biir wax ji wax naa ne xëy na itam njabarkat yi dañ koy faral di jëfandikoo lu bari, moo tax ñenn ñi di ko jaawale ak njabar. fi may leeral yi xaw a nuroo ak njabar te fekk bokku ci. nit mën naa wax ne léegi kon boo gisee ak nit noonu rek mu yor ay sungufam ay garabam yoo xam ne dane tajriba nañ ko ci faj njabar ak yu mel noonu, ndax yow dagan na nga di ca dem? xamoo ba xam am njabarkat la buy jëflanteeg ay jinne wala boog moom ci garab yi rek la sukkandiku, dafa doon ku am xam-xamu garab yi rek di faj ci garab yi. bu boobaa nooy def? loolu da ngay sukkandiku ci kaw gi rek, li nga gis ci kawam rek ci ngay àttewoo. bu fekkente ne gis nga ko sàgganewul julli, mboolem yi nga xam ne jullit ñi dañ koy def yépp mi ngi koy def di sàmmonte bu baax a baax, kooku li nga xam ci moom da ngay jàpp rek ne du njabarkat. waaye nag bu fekkee da nga koo xam mu leer la naññi ne day faral di sàggane yenn julli yi wala nangam ak nangam, wala muy def yoo xamee ne ñaaree njabarkat moo koy def,
yooyu day daal di jege lool pour nga mën a àtte ne kii am njabarkat la, bu ko defee nga bañ a dem ci moom. kon yooyu daal bokk nañ ci yiñ ci bëgg na leeral insha allahu taala. dañoo waxoon ne thème bi dañoo bëgg ñu waxtaan ci wàllu njabar ak wàllu carte. bu dee wàllu carte moom sax xëy na moom mooy gën a tënku insha allahu taala, ñu mën cee wax lu gàtt rek insha allah, moom it luñ mën a jariñoo insha allah. waaw kon bokk na ci yi nga xam ne yu tasaaroo la ci jamono ji, comme njabar ni mu tasaaroowee rek, tasaaroo bari lool ci réew mi te bari ay ngaañ-ngaañ ak yàq, loolu ñu tuddee carte nag buñ koy wax mooy bépp xeetu jëflante boo xam ne lu mat ñaar jëm kaw ñoo koy def, te saa su ne nga xam ne ñoom ñëpp dañuy dajale seeni alal, bu ñu ko dajalee ba noppi nag faaw dana ci am kenn ku gañe am kenn ku perte. saa boo xam ne loolu am na ci rek, dajaleem alal moo xamee ne dañ cey jubloo mu juraat dara, te bu ko defee nag ci sens rek lay aju. ki am sens mën naa nekk ne mooy gañe, mooy am bénéfice, ka ca des mën naa nekk ne mooy perte. faw waaye ñoom ñëpp pertandoo mënta nekk, ñoom ñëpp gañee noo mënta nekk. loolu la ñuy tuddee carte. moom la ñuy wax maysir, moom la suñ borom di tudd noonu ci suratul maida, daal di wax ne sobe la, ci jëfi seytaane la bokk. moom njabar gii ñu doon waxtaane sax la suñ borom lëkkale foofu ci aaya bi, innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsum min amali sheytaan. kon mënees na ko bàyyi xel bu baax te di ko moytu. bokk na ci yi tegtale ak bonam mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp ku giñ ci lu dul yàlla ci xeeti xërëm yooyu ñu daan gëme na waxaat laa ilaha illallah, duggaat ci diine ji. képp koo xam dafa wax ki muy waxal ne ko ñëwal ñu carte, na gaaw saraxe te tuub, na saraxe ngir tuubee ko daal. kon carte lu araam la, moom xam-xam yépp dëppoo nañ ci, amul benn wuute, bàkkaar la. te mata moytu lool. dafa am nag ay façon yu wuute yu baree bare. bu dee arab yi moom ni ñu ko daan defee rek mooy ci misaal kii day joxe junni, kii joxe junni, ñu boole ko, buñ noppee kii daal di jël ab bant, daal di bant bii mooy tegtale sama jëmm, bii di tegtale sama jëmm, bii tegtale sama jëmm kee, bii tegtale jëmm kee. buñ noppee ku teewutoon jotaay ba wala ab xale wala yu mel noonu daal di ñëw jël, ku bantam génn rek mooy jël xaalis bi yëpp. fukki nit daal ci misaal bu ñu dajalee ku nekk joxe junni muy fukki junni, bu ñu noppee kenn ku nekk mën ngaa jël sa tur bind ko ci aw këyit, ñu jaxase ko jox kenn, wala boog kenn ku ci nekk jël ab bant mu doon sa bant ñu jox ko. képp koo xam ne bantam génn na rek yaay jël fukki junni yëpp. waaw lépp lu xeetoog loolu nag, lépp loo xam ne noonu la demee, donte doonul loola bay benn sax, te ci lay dugg benn la, nga xam ne xaalis yu ñuy daje daal muy dem ca kenn rek, loolu lépp itam ci xeetu carte la bokk. kon nañ ko moytu bu baax a baax a baax. te rawatina ñun waa kër sëriñ bi ñoo war a gën a fonk fàggu lu lew. boo seetloo sëñ bi buy wax ci fàggu lu lew da ngay gis yitte jëm koy jox, da koy jox yitte bu baax a baax a baax a baax. ba
talabul xalaali fardu yantami li kulli muslim bi gayri waham wajtahidu fi talabil xalaali wa huwa alladi yardaahu dul jalaali. na ngeen góorgóorlu ci di fàggulu lew, na ngeen ci góorgóorlu la wax, waxut na ngeen fàggul lew waaye na ngeen ci góorgóorlu. bu ngeen ci nekkee ba noppi na ngeen ca farlu nag. kon carte lu mat a moytu la, lu mat a bàyyi xel la. li ci xaw a gën a doy waar nag mooy da cee bari ay léegi dafa yomb loolu léegi. nit ki ci biir néegam lay toog di ko mën a def. nit ki mën nay toog ci réew di ko def ak ñu bari ci àddina bi, mbooloo ci àddina bi teg seen xaalis, kenn nekk biir néegam xaalisam bokk ci xaalis ya dem wala boog mu jël xaalis ay mbooloo yu bari ci biir néegam. yooyu yëpp day mën a nekk ci jamono ji, lépp ci téléphone yi ñu koy wax alximaarul électronique, carte boo xam ne ci téléphone rek lay amee. bokk na ci yi nga xam ne xeeti réseau yeeg yooyu ñoo ko yónnee naan nga xam ne da ngay boo yónnee SMS daal di fay. bu ko defee ñi yónnee SMS nag la ñuy xool ñoom kan moo ci gañe. nga xam ne bu fekkente ne kii dafa yónnee ñu dagg ci moom juróom fukk, kii yónnee ñu dagg ci moom juróom fukk, def ko ba muy fukki million, bu ñoppee ñu génnee ñaari million wala dara séddale ko nit ñi daal di ñooy ñu gañe. bu ko defee ñenn si ñëpp daal di perte. loolu ci xeeti carte yi tasaaroo ci xeeti téléphone yii la te mat a moytu bu baax a baax a baax. moo carte bi rek ñooyam ci daganul kenn di ca dugg. carte la dëggantaan. bokk na ci yi am ci xeeti fas yi, course fas yi ngay wax ne fas sàngam mooy raw nangam bu ko defee bu fekkee dëppoo naag loola nga daal di gañ. moo xam yu aju ci LONASE la ak yu aju ci yooyu yëpp rek xeetu carte la boo xam ne dafa xaraam. am na ci yoo xam ne yooyu yëpp ci am na ci yoo xam ci biir réew mi la waaye am na ci yoo xam ne ni ma ko waxee bitim réew la dafa yaatu lool. waaw kon loolu li ci mat a gën a bàyyi xel mooy ginnaaw dafa tasaaroo ci jamono ji xale yu bari di ko def. kilifa yi ñoo ci war a gën a xoolaat, kenn ku ci nekk di nemmiku seen njaboot di xam ci lan la ñuy nekk. loolu nañ ko gën a bàyyi xel bu baax a baax ndax carte kat dafa bari ay lor lool, moom it bari na yàq lool yu muy jur. bi ci jiitu rek mooy day yàq pas-pasu nit ki, day fàttaloo nit ki yàlla. suñ borom dafa wax ne innama yuridu shaytaanu an yuqia baynakum al adaawata wal bagdaa fi l xamri wal maysiri wa yasuddakum an dikrillahi wa an salaa. kon day indi ak noonoo ci diggante nit ñi, ndax lu ci ëpp kiñ gañe moom da daal di bañ ka ko gañe. mooy loolu dana fàtte nit ki dañ sa nekk ba waxtu julli jot sax du jug julli ji, wala buy julli xel ma ca lee lay nekk. lu may waaye suddakum an dikrillahi wa an salaa. bokk na ci ay yàqam mooy day tax ndaw ñi bëgg noflaay ba ëpp, ndax day doon wutukaayu xaalis bu jàppande lool, day toog fi muy toog rek. bu defee nag loolu musiba la. bu demee ba ndaw ñi nanguutuñoo sonn ngir liggéey, yàq-yàq bu rëy rëy day daal di judd. waaye bokk na ci ay yàqam mooy day daaneel économie, ndax ni ma ko waxee bu fekkente ndaw ñi sawaratuñu am cawarte am pas-pas di gën a farlu ci liggéey, bu yàggee économie réew mi daal di wàññi ko day daal di daanu. looloo tax kon moom it lu mat a bàyyi xel la. mbooleem ñi nga xam ne ñoo yor dogali réew mi war nañ cee jëlaat ay matuwaay bu baax a baax a baax, ndax mbooleem société yi koy def kat
ñoo leen signeel carte yi tax ñu sañ koo def ci réew mi kon loolu képp koo xam ne mooy doxal réew mi war nay bàyyi xel ne lu lépp ci aw loosam la tegu lépp lu mu ci joxe sañ-sañ nit ñi di ko def ci réew mi fii ak ñi ngi koy def bàkkaar bu ci juddoo rek moom da cay am wàllam waaw bàkkaar bu ci juddoo rek moom da cay am wàllam yàqu-yàqu bu ci juddoo itam ci wàllu économie ak ci wàllu mbooloo mi lépp na xam ne ci aw loosam lay tegu kon loolu lu mat a bàyyi xel la ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax gën nga bàyyi xel ndaw ñi bu baax a baax te di leen fuglu bokk na ci ne itam ni leen ci dimbalee mooy wutal leen liggéey ndax ñu ci bari dañoo amul liggéey amuñ ci luñ jàpp bu ñu amoon ci luñ jàpp rek duñ amati jot bi waaw ndax dëgg la léeg-léeg mu may leen xaalis waaye lim leen di teg fitna tamit léeg-léeg mën nañoo dajale alal ju bare bari ñàkk ko ci benn minute ay millions mën nañ koo ñàkk ci benn minute kon loolu lu mat a bàyyi xel daal kon ñu ngi tënk foofu rek di sant suñu borom subhanahu wa taala bu baax di ziar sëriñ bi teew sëriñ Sidi moom sëriñ Abdul Qadir di am mbégte bu baax ci teewam ci jotaay bi kii ko ñaanal suñu borom fayal ñu ko aw yiw ci baaxam ak yërmande ak Sëriñ Tuubaa. waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf sëñ Abdou Lahad wax dëgg yàlla waxtaan wi am na solo lool mu doon lu kawe njortu wax dëgg yàlla nga ñëw ci ay tomb yi am solo rek insha allah xam naa dañuy tënk rek ngir waxtu wi waaye wax dëgg yàlla dëkk nga ci waxtaan wi ca nañ ko séenoo woon lu kawe njortu nga ñëw ci njabar nga xamle ko lan mooy njabar muy ñaari xeeti njabar benn bi mooy bi gën a mag mooy bi nga xam ne nit ki day jokkoo ak ay seytaane ñoom lay jokkool ñu koy orienté maam nga xam ne ci orientation seytaane yooyu ci lay jaar bi ci des nag nit ki mooy def ay pexeem def ay mbiram ba yàlla dogal seytaane yi ànd ci ak moom su ko defee maanaam loolu daal di am muy ñaari xeeti njabar yooyu nga xam ne benn bu ci nekk rek lu xaraam la waaye tamit nga ñëw ci njabar conséquences yi mën a indi daal yi mën a indi nit ki ay loram ak su dalee nit ki yan mooy ay màndargaam yan mooy ay nu mu tuddati ay jeexin talam bokk na ci danger bi njabar am rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la yàlla yónni ci ñun njabaroon nañ ko mu jàpp kon njabar lu am la nga xamle ko kon njabar du lu ñuy weddi lu am la ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njabaroon nañ ko mu jàpp ba suñu Boroom subhanahu wa ta'ala ñëw wàcc aaya alquran yooyu muy qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naasi saafara ko nga jàngale ne bari na loo xam ne nit kon mën na koo gaar fekk njabar la mu koy jëf te du ko tey njabar mën naa waral ko nit ki tàqale ko ak ki mu gën a bëgg njabar mën naa waral nit ki ñàkk liggéeyam mën naa waral nit ki xelam dem ak yu bare bari yoo xam ne njabar mën na ko waral su ko def su boobaa nit ñi mën nañ ko jàppee te fekk njabar la nga xam ne nekkulum tey kon loolu bokk na ci ay loraangeem moom njabar jàngale nga tamit lees lañ ci musloo bokk na ci jàng alquranul karim naka noonu tamit ay tudd yàlla yu bare bari yoo xam ne suñu Boroom subhanahu wa ta'ala wax na ko ci alquran sax yaa ayyuhal lazina amanu zkurullaha zikran kasira wa sabbihuhu bukratan wa asila ak yu bare bari yu mel noonu yoo xam ne nit mën na cee fegu nga xam ne tamit ne kon fexe ba fegu ci njabar moo gën a yomb faju ci ndax bu la xësee ba dal mën naa jafe lool ngir maanaam dañal ko ak yu mel noonu kon tomb yi ñu ci indi bari na trop suñ ko bëggoon a topp benn par benn defe naa ne dañ ci jóg waaye daal lépp solo rek mooy njabar daal lu yaatu la loo xam ne mbokk yi war nañ ko bàyyi xel nga xam ne sax ne maa boo dee xool ci li mën a yàq mooy yàq gi mu yàq alal ndax soo seetee nit ñi nga xamee ne ñëpp dañoo daw jëm ci njabar nga xayma ne tey bu doon ci Sénégal
njabarkat yi dañoo doon ab lim ci ab lim boo xam ne rek xamees na ko léegi maanaam at mu jot wala weer mu jot rek am luy dem ci ñoom ci xaalis ci xayma da ngay gis ne kon at mu nekk rek lu baree bari ci àll mën naa dem ci ñoom boo dee suivre internet boo dee mel noonu boo dee xool li fi nekk ci ay gisaanekat ak njabarkat yoo xam ne dañ leen talal ay micro lenn ci nekk ñu cay wax luy bëgg a xew ak lépp rek maam kenn ku nekk di ci wax loo xam ne lu mu xam ak lu mu xamul su boobaa tamit nit ñëpp maase di jëm ci loolu ndax nit ñi boo dee xool dafa mel ne sa saytaane da leen a xirtal ci lenn ci nekk rek duñ jàpp ne yàlla moo koy joxe wala yàlla ci ñu ci war a wéeru waaye dañuy gis ne faaw nga lamboo ak maanaam ay pexe te pexe yooyu bokk na ci njabar ngir loolu mën a jotale ci loolu bokk na ci rek liñ dëgmal nii ginnaaw suba insha allah da ngay gis ne maanaam nit ñi daa leen jaral lu nekk ci sëriñ si ak njabarkat yi ba daanaka dañ ci yàq maanaam alal ju bare bari loolu tamit war a saxu cee bàyyi xel kon mbir la moo xam mbir mu doy waar la moo xam ne bépp jullit war na koo moytu ngir bokk na ci li muy yàq pas-pas ndax comme ni ko alxuraan jàngalee njabar boo dee xool dafa xaw a den rek kufru dafa xaw a den weddi yàlla donte du weddi yàlla ci comme xadis boobu nga jàngalee comme yéen sallam bàkkaar yooyu mu ne moo gën a mag ci bàkkaar yi dafa séparé as-sirk ak as-sihr kon mën naa bañ a àgg ci weddi yàlla waaye dañ ko dendal ndax suñu borom mi wax ci alxuraan wattaba'u maa tatlu shayaatiin alaa mulki Suleymaan wa maa kafara Suleymaan walaakinna shayaatiin kafaru xëy na seytaane ñoo weddi yu'allimuuna naasa sihra waaye njabar waaye ci beneen aaya sax suñu borom da nga dégg mu ne wala wannahum aamanu wattaqaw lamasuubatun min indillaahi xayrun law kaanu ya'lamuun bu doon ñoom dañoo gëm yàlla te ragal yàlla bàyyi njabar yaag yu mel noonu lamasuubatun min indillaahi xayrun law kaanu ya'lamuun maanaam yool ba fa yàlla moo gën fuuf bu doon te ne xam nañu kon defe naa ne loolu am solo la nga ñëw ci waxtaan wi wax dëgg yàlla am na solo loolu simple laat ci nañ ko séentoo woon defe naa ne mbokk yi déglu nañ ko teewlu nañ ko dañaa yàlla subhaanahu wa ta'aala ñu jariñu ci suñu borom boole ñu allaziina yastami'uuna al-qawla fayattabi'uuna ahsana kon defe naa lu am na solo lool ci noonu rek ñuy nuyu mbokk yi baax a baax ci turu Serigne Moustapha ginnaaw bi tamit danañ jox kilifa gi mu sànni ay kaddu waaye ci turu Serigne Moustapha nee na mu ngi sant bu baax a baax Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Abdou Khadir moom Serigne Touba teew na fi mu doon mbégte mu rëy ci moom ngir bi mu sàkkoo mu teew dara jàll jëmmal jataay bi wax dëgg yàlla maanaam sëñ bi def ci lu kawe njortam ku ne xam ne weeru koor lañ nekk ak weeru koor ni sama baat yi ni mënee bari wax dëgg yàlla sëñ bi bàyyi ay iteem yëpp ñëw teew fi ngir kóllëre gi mu amoon ak sëñ Mamour Mbacke loolu wax dëgg yàlla sëñ Moustapha mu ngi ci sant bu baax a baax sëriñ bi di leen ñaanal yàlla yàggal taxawaay bi kóllëre gi ngeen seqoon ak sëñ Mamour tamit jàpp na ko baax a baax sëñ Mamour it fa mu nekk defe naa ne lii sedd na xolom yàlla na yàlla suñu borom subhaanahu wa ta'aala dëgëral ànd bi ñu ngi lay sant bu baax a baax waaye naka noonu tamit kilifa yi fi teew ñëpp sëñ baa ngi leen sant sëriñ Fallou Mbacke Abdoul Aziz sëriñ Cheikh Oumy Mbacke Abou Fadal sëriñ Abdoul Ahad Mbacke Jili mu Cheikh Moudou Fadal sëriñ Galas Mbacke sëriñ Galas Mbacke Abdoul Fatah sëriñ Fadil Mbacke Alhaaji Doj sëriñ Mor Mbacke Ibrahima Doj sëriñ Moustapha Diakhaté Khadimul Khadim sëriñ Ibrahima Kebe naka noonu sëriñ Saalihu Ndindi ak sëriñ Cheikhouna Mbacke waaye ku ne xam ne tamit waaye ñoo ñëpp ñu leen sant bu baax a baax waaye tamit seen daara yi nga xam ne ñoom lañ tuddee tamit bis bi ndax ajjuma jot rek dañ ko tuddee ay seen daara sëriñ Daraw Gassama di ab jàngal ko te alxuraan wax dëgg yàlla jàmbaare lool moo délégation bi mu àndal ñëpp rek sëriñ baa ngi leen sant naka noonu tamit sëriñ Mbay Njaay Xasan moom it ànd naag waa daaraam ak délégation bi ñu ngi koy sant bu baax a baax di sant mbooleem waa jàkk jëpp rek imaam yeeg sëriñ Daam Njaay ak mbooleem ñu fi nekk ñëpp rek insha allah kon ñu jox sëriñ Sidi Mbacke mu sànni ay kaddu. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala man la nabiyya ba'dahu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi fi teew bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen baal àq te di leen baal àq di leen ndokkeel ci weer bu tedd bi ñu nekk di leen ndekkal ci bis bu tedd bi nekk mu yomul jumaati di nuyu Cheikh Moustapha Mbacke mi nga xam ne moo war jataay bi
di nuyu mboolem njabootu sëriñ Mamoor Mbakke di nuyu mboolem njabootu Cheikh Modou Fall fi teew yépp di nuyu mboolem mbokki fi teew yépp wax ji xam naa du jar muy gudd ndax liñ waroon a wax lépp sunu doom ji di sunu jarbaat wax na ko wax ji mën na sëkk leer na nañ liñ ci soxla woon lépp leeral nañu ko mbir nag bu matee loo ci yokk rek danga ko yàq moo tax wax ji du duggaat ci loolu waxtaan bu am solo la ndax li mu doon wax lu mat di bàyyi xel la fi ne adduna si yàqu na lool ci wet googu te léegi moom daa mel ni sax bu njëkk ñu ko daal di doon ko daan bu waaye léegi nëbbatuñ ko danga koy publicité ci rajo yi ci télé yi ba ñi nga xam ne jàpp na léegi ayatut kon nag waxtaane lii ba nit ñi xam ne sunu boroom da ko tere te tëkkoo ci dana tax ñu bari bari di ko moytu am na solo lool dégg nañ ci bu baax a baax itam ñu bari dañuy jaawale ak njabar ak ñaan ci biir wax ji da nga dégg ne lislaam nangu na ñaan moom waaye njabar moom da ko daq kon nag wax ji am na solo lool Cheikh Moustapha nag am nañu mbégte bu baax ci ñëw gi ñëw fii moom sunu kër la sunu barab la wax borom kër gi kenn la woon ci ñun sunu mag la sunu kilifa la sunu xarit la sunu soppe la barab bii ba mu koy tàmbali ba mu koy bëgg a tàmbali rek am naa fi moom ba mu fi tabaxut gi itam waxaan naa naal naa fi lii moom laa fi bëgg ba mu koy tàmbali si ñëw naa fi ba mu koy ubbi ñëw naa fi kon fii miin naa ko xam naa ko bu baax a baax sëriñ Mamoor nag kenn du ko fàtte ci ku ko xamoon ci pastéefam ci bëgg sëriñ Tuubaa ci bëgg it bokkam ci bëgg lu baax boo xam ku ne doo ko mën a fàtte si mais du ma ko fàtte mukk ndax xam naa ci moom lu waree bari ndax yàlla def amay jàng laa ko tàmbalee daa jógee kër ñu mi du ko fekk ci këram gi alxames daanaka ñaari alxames yëpp ñu ne daana fa dem da ngeen ñu waxtaan ci baree bari mu jàpp loolu ci man baax na mooy itam mu ji nii daa gisee bëri eggatul foofu sax waaye toujours dañ daa déggante ci téléphone lu ko ñor lu ne tam daana ma ko waxatu yàlla kon nag boo ko dee def lu mu nii muy lii rek la bëggoon jàng alxuraan ak jàng ak taalibe boo ko tax saxalee fii ci barabam bii nga xam ne bi mu koy taxawee lii rek la ci naroon maa ngi fàttali bi mu koy tàmbali mu ne ma ñëw fa ndax damaa xam sëñ Abdou Khadre ni mu fokkee jàkka te wër na bu fi newoon moo koy teg jàkka ji te moom ma koy jullee kon nag daa bëgg ñu ànd moo la foo koy def lii la ma waxoon ndeysaan léegi itam noonu la wax bi ma ñëw ci kon nag lii nga koy def lu fa mu nekk xolam sedd na bu baax a baax yow mi nga jaar daal ñu ngi lay ñaan lu baax yàlla boo am benn pakk yàlla boo am benn gàllankoor say bàyyi de naw nañ la bu baax a baax naw nañ lu baax ci saw doxin naw nañ lu baax ci yoon wi nga jaar sëñ Mamoor bu fi dikkoon doo soppi aw doxin waaw ndax lii rek la bëggoon kon nag ñu lay gërëm bu baax di la sant bu baax a baax te di la ñaanal nag yàlla moo am benn gàllankoor te yoon wi nga jaar itam nga wéy ci rek nga xam mooy yoon wi sa maam bëgg moo yoon wi itam ci la sa bàyyi newoon rek ak taalibe ak fonk ay bokkam ak fonk nit ñëpp loolu nag yaa ngi ci góorgóorlu bu baax a baax kon nag ñu ngi lay gërëm di gërëm bokk yëpp ndax nit ñi kat moom bari nan waaye nag ku leen yëgul boo leen soxla doo leen gis te yow nag am nga yëg ci ñëpp fexe ba nga xam ñi nga xamal say wëree bàyyi yëpp nga di leen toppatoo loolu nag lu am solo foofu bil haaj in hada kaana mas'ula te yàlla wax yow nag wax dëgg yàlla yaa ngi jàpp la réew boobu baax a wax wax dëgg yàlla yaa ngi ci yoon wi arab nag dafa woon yu saabi abuhu fama faram day bi xeqtada di fil karam waaye yooyu tam tabarkalla yaa ngi ci sa yoonu bàyyi bu baax a baax jërëjëf ñu ngi sant bokk yëpp di gërëm nag xam naa waxtu yi moom fi ne boso bi yu bari dama bëgg a daal ñëm ci yëfu boso bi yi waaye sama xol sedd na bu baax ñu ngi sant nañ bokk yi fi ñëw bu baax a baax ñëpp
yàlla na nga ko yàgg a taxawu yàgg ko woote yàgg ko ànd ak yow ci barke Sëriñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh